rahmatullah saa yu maa la waxoon ngir am kàddu yoo bëgg a leeral yu gàtt ci waxtaan woo ko dem barki dem ca solo xasida ma tam nar a indi fitna te fitna nag yonent bi dana ne al fitnatu naa'imun la'anallahu man ayqaza bëgguma yee fitna sëñ Saali waxoon ne laaj noonu du koy xatal moo gën du ko yàkkale wax ja ab soññi laaj bu ci taalibe bi ak liggéey sëñ Tuubaa ba wax loolu ma wax ñu jàpp nag dama bëgg a sewal sama kilifa wala tool déedéet dina naa sama maam maam moo jaar day sama maam di say di sama say sama kilifa kenn ëppale ma ci ak njabootam itam ñim jur di samay baay di samay kilifa di samay say kenn ëppale ma ci kon groupement yëkkati aw tàngoor lu yëkk seen siritu jë kon nag bu fekkee wax jooju képp kum naqari maa ngi lay jéggul lillaahi wa rasuuli wax jooju kum naqari maa ngi lay baalu àq lillaahi wa rasuuli wax jooju kum neexul nag ma jéggal julli moo ci lenn ndax xam naa fi mu toll ci sëñ Tuubaa niñ bokkee ak ni mu ko doyloo ak yëkkati jabootam lu mel ni sëñ Fallu ak sëñ Modou Sa jox ko kon kooku amul ku ko gën a kawe kenn nit koo xam ne loo ko suufee suufee nekk tam doo ko suufee kon nag képp koo xam ne daal blessé naa la wala gaañ naa la wala wax ji naqari la maa ngi lay jéggu lillahi tabaraka wa taala kon noonu rek laa jubloon maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di xamal ne ñëpp daal sëñ Maam Mor Jaara sama maam la sama sëñ la sama wajur la sama kilifa la duma ko somantal duma ko doy dal waaye nag dama wax waxi soññi rek ci taalibe bi te sëñ Tuubaa sax daan liggéeyal boppam ngir jariñu ci boppam ngir nit ñi jariñu loolu tax ma wax lii comme naqare rek maa ngi lay jégalu wasalaamaaleykum wa rahmatullah